billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaam ala rasulillah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare di leen massaw ci coono yi di leen jaajëfalit nag fii nu nekk nii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba muy fi ñuy wax Jannatul Mahwa kër gi di kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu daje fi nag ngir ndigal lu Serigne Touba joxoon Cheikh Ibrahima Fall toggaay ndoko jamono yii nu toll nag ku ñuy wax Serigne Amdi Khady Fall mu Serigne Assane Fall moo fi Cheikh Ibrahima Fall ak ay rakam ak i doomam noo ji daje fay tànn nag ci ajjuma ji di juróom benn fan ci weeru koor wi di jéem a topp ndigal yi nga xamante ni moom la Serigne Touba joxoon Cheikh Ibrahima Fall ci biir togg gi nag li ci yéema dafa bari ndax nit ñi bari nañu te doo gis ko xuloo nit ñi bari nañu te togg yi mbooloo ko siq te kenn du ko mus te xorom si du ëpp du yées te it nag li ñuy joxe day nit du joxe lu mu bëggul waaye xemme mënu ko ngir war ko jëfandikoo ñaan ñu koy jox lañu ko gën a yéene te dañu ko boo rek baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te it li sëñ bi wax daa yomb tamatal de waaye bu ñu ko mënaan sax mooy dàq mooy bala ñu cee tabbi na kenn ku ne jàpp ba set ku waxul laa ilaha illallah ca kawit nga di ko wax ndànk ndax mooy kàllaamu la ci biir loolu nag nu sukkandikoo li yonante bi alayhi salaam waxoon yonante bi kan moo waxoon ni sayyidul xawmi xaadimu kii sangab mbindéef fi mooy kii leen di liggéeyal Cheikh Ibrahima waa këram nag dañuy liggéeyal waa kër Serigne Touba ñoom nag nangu nañu waa kër Serigne Touba di seeni sanga waaye ci waxe yonante bi moom mooy seen sang noonu ndax noo leen di liggéeyal te liggéey bi it nag sunu xol seet na ci guy de ak Baye Fall koo dégg mu di ko ŋàññi xamu ko mbaa daje naa ku ko tudd te doonu ko yaar yi rek waral ŋàññi gi xamoo ko mbaa daje nga ku ko tudd te doonu ko mbaa ki ko doon te jëfewul ni mu doon Baye Fall du tooñ Baye Fall du tayeel Baye Fall du salte Baye Fall du jaayil Baye Fall du nay Baye Fall du dégg ndigal di naaxlu naan feek fan yii ndax Serigne Touba kat moo bindoon ni bokk na ci teggi ni murit bu ab sëriñam waxee bu mu xaar dara na ca daldi jëm min aadabil murit suratul ijaaba ba'da sam'ihi da'wata seex gaawal lu sëñ bi wax nga gaaw caa jëm waaye boo ciy jëmit nag bu ca jëmi làmbatu wa usnu imtisali nga topp ndigal yi wa usnu ba noppi nag nga rafet nag njort wa usnu sannihi da ngay rafet njort ci ne lii ñu ma digal sama aajo la ciy fajoo yàlla fekk la ca mbir mi nag li mu laaj mooy fab wërsëg yi jox sëriñ bi mu wax li mu bëgg ñu def ko ci defal ko ci mu yët ko sëriñ Touba ak njabootam ci xol bu sedd guy kon yàlla noonu yàlla dimbali ba nu man ko ndax xol yi nangu na ba noppi waaye am di mii ko wuutu nag yàlla na fi gën a yàgg noog moom ànd koog moom saa yu nu yeewoo ak man di yokk ci noonu ndax nangu na ba noppi lu sëñ bi santaane yàlla na nu ko man ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall kon nag noo ngi yemal foofu kàddu gi ndax danoo nekkoon ci jal ji ba nëgën ni xam naa Fall waaw sëñ bi moom sëñ Amdi Seck wax léegi rek togg ajjuma ji moom ndekete sëñ Assane da ci aman ndigal ci Serigne Fallou Mbacké am na ci ndigal ba tey jii ci ki fi nekkal Serigne Touba mu sëñ Modou Mountakha Mbacké kon ndigal laa taf'alu shay'an bi xayri isni wal isnu sartun li qubuli sahni bul def dara lu dul ndigal ndax lu ñu la digal nga def ko yàlla dana ko nangu te sa aajo dana ca fajoo looloo waral sëñ bi di ko def tey jii ci ajjuma ji Serigne Amdi renforcé na liggéey bi ndax day dëgëralaat la ñu ko digalan tam bëgg koo bokk ak mbooloo mi mu wëlbati ko defee ko nag sëñ bi waxee woon kon bisub ajjuma ji dañuy wax ne mooy Seydul Ayaam waaye noonu bis bu ne mën a liggéeyal sëñ Tuubaa rek
ci ndigal Cheikh Rafal bisub càngab bis yi la ci noonu bis ba nu tuutal ci noonu daal mooy bis bi nu war a liggéeyal sëñ Tuubaa mu digal nu ko te ak man teenu koo def loolu daal moo metti ci noonu am murit moom jàngoro mooy ñu digal ko te mënu ko doy na sëkk wopp waaye bu nu dara jutul li sëñ bëgg nu man ko daanaka tàbbi na nu àjjana te déewagunu nu looloo nu neex li sëñ bi digle nanu ko manta tal ko nu def ko ni ko sëñ bi bëggee toog di diglu ndigalam ak waaw góoram yéen ji nga xam ne nag yéen a yore ay jéebaane wu kaay dañuy wax ni bëri ko ci aw tund boo ko laalee daanu ko day gaaw waaye nag man nañ ne yaa ko bu max dañ na yaa ko bu max de mooy lii ngeen di def jéebaane dara Cheikh Ibra ak siiw rek la fii ci àddina siiw àllaxira kon yàlla na ngeen ko yàgg def ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi fi nekk ak sama mbokk taalibe yoo xam ne noo bokk genn kër bokk wenn askan muy kii di ñuy wax Serigne Ndiaga Gaye kii ñu di ko wax sëñ Cheikh Mbow ñu di ay jëwriñ ñu ne ci kër gi sëñ Ndiaga mii di porte parole këru Mbodiène gii sëñ Cheikh Mbow mii di jëwriñ joo xam ni lépp lu ñu fiy def ci loxoom lay jaar mu di ko séddale te du ca am lenn lu muy ber te dana tege ci aw yoon kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu